laabee nag ngeen dikkee leen ci fi leen ko yàlla digalee fa leen ko yàlla digal moo am lu fay génn yàlla ne góor ñi nañu beru foofa ba bañuy laab ca la nga xam ne lañ nekk suñu laabee ci loolu nag góor ñi dikkee leen ci fi leen ko yàlla digalee loolu mooy li nga xam ne moom la yàlla wax léegi nag su fekkee léegi nit dafa ñëw ne jigéen su tollee ci lii warta julli warta woor su nit ñëwee wax ko day war moom mu wan fan la yàlla wax ne jigéen su tollee ci lii bu mu julli bu mu woor ndax nit ki kat lay tax muy jege julli suñ borom wax na ko ci alquran te mbërëg te mbaax googu bokku ca la nga xam ne moom la yàlla wax ne balaa muy jëm ci julli na ko def ba yàlla di limite boolewu ci mbaax googu yàlla lu mu wax njàpp la wax soo amul njàpp su fekkee ne da nga nekk ci junub mu ne nga laablu su dee amoo ndox nga tiim lii la yàlla wax aaya boobu kenn du fa fekk ko am mbaax aaya bi nga xam ne ci la yàlla di wax li nga xam ne mooy tere nit ki jege julli ci surat 4 aaya 43 kenn du fa fekk mbaax aaya bi nga xam ne moom la yàlla di wax ñi nga xam ne maam dañuy fay yeneen i bis ci koor loolu doo fa fekk mbaax yàlla ku feebar wala ku nekk ci tukki la wax kon léegi ki nga xam ne moom moo ñëw ne jigéen su tollee fii du julli du woor moom la ñuy laaj ne ko ana fan la yàlla wax ne jigéen su tollee fii du julli du woor te yàlla te yàlla lim na li nga xam ne mooy tee nit ki jege julli ba tey it yàlla wax na ñan ñoo war a fay koor léegi nag su dee ay nit ñoom seen bopp kenn ni nga ko waxee ay nit ñoo ñëw ne ñoom dañoo gis nangam moo tax ñu ne léegi nangam loolu nag problème lay nekk ndax ni muy nekkee problème mooy yàlla ci alquran dafa wax ne wala yushriku fi hukmihi ahada mu ngi nekk ci surat 18 aya 26 yàlla nee na moom du bokkaale kenn ci àtteem amul kenn ki muy bokkaaleel ci li nga xam ne moom lay tëral ci diin yàlla mi nga xam ne nag du bokkaale kenn ci àtteem su fekkee dañoo bëgg a ñëw wax ne ci diine yàlla jooju am na ci ñoo xam ne dañ leen di tere julli su fekkee dañoo toll ci waxtu sàngam léegi nag dañuy wax nit ñooñu ñu laaj leen loolu ngeen wax fan ngeen ko jële te kem ni ma ko waxee ba keroog àdduna tudd li nga indil benn aaya bu yàlla wax ne suñ tollee foofu duñ julli wala suñ tollee foofu duñ woor lu dul ne dañ naan la ñoom diw ñoo ko wax léegi ndax ñoom diw ñooñu yàlla da leen di bokkaale ci àttal yi muy tëral wala déet te yàlla moom wax na lu leer ne moom du bokkaale kenn ci àtteem kon kay ki gëm leneen moom moo war a indi la muy wax fan la ko teg noonu la demee macha allah. non xam nga ñoom li ñu wax dafa leer. parce que benn aaya dina dem ba daanu te aaya bi du firi boppam la koy firin ci alxuraan te yow loolu firnde nga ci. waaw ku la seetaan dafay gis ne dañuy wax aaya fii. firee ko fële. dëgg la. donc aaya bi wax ne bu leen jëfandikoo seeni soxna. ndara ñu laabee. soo jëlee aaya boobu. boole koog bu leen julli ji lu mooy ngeen laab. non loolu fan la ñëw ci alxuraan. non amut aaya bu wax ne bu leen julli lu dul ngeen laab maanaam jàpp julli da ngay jàpp ba laab julli. non bokkul. luy différence bi. xam nga jàpp préparation la ci julli ca boppam. ma jox la misaal. préparation la ci julli ca boppam ma jox la misaal. léegi ki nga xam ne amul ndox. ba dem jël suuf ne da cay tiim. suuf soosu da koy setal wala da koy tilimal. ci àtte xel da koy tilimal. ci àtte xel da koy tilimal. waaw yàlla bi muy wax laab ci wàllu julli bi muy wax laab ci julli laab gu ñuy setal lay wax laab goo xam ne ci misaal ñu ne nit ki dafa am junub ñu ne ko na raxas. nit ki dafa am junub ñu ne ko raxasul waaye nit ki su waree julli ji dañ ne ko yow jàppul soo amul ndox tiimal soo amee junub laablul waaye nag yàlla waxul ci misaal mbërëg googu yàlla da koo tuddeewul loo xam ne day wax ne day tere julli amul fu yàlla wax day tere julli léegi nag li ci am mooy yàlla bi muy waxal góor ñi la wax ne ñoom bu ñu jegee jigéen ñi waxul jigéen ñi bu leen jege julli te pourtant wax na ci aaya bu leen jege julli la moo tax yàlla wax ci aaya bu leen jege julli fii mii wax ak góor ñi ne leen bu leen jege jigéen ñi ñu ëlbatiku ñoom ñu déggee ci ne comme nee nañ jigéen ñi buñ ñu jege
kon jigéen ñi ñoom it bu ñuy jege julli lan moo boole bu leen jege seeni soxna ak soxna yi bu leen jege julli. du benn nit ki xam nga ñaari du benn bu leen jege seen soxna. soxna yi suñu laabee na ngeen leen dikkee ci fi leen ko yàlla digalee kon lan moo tax mu tere woon leen ngeen jege leen mooy lay génn ca ñoom ndax loolu su setee mën ngeen leen a dikkee ca fa leen ko yàlla digalee waaye loolu su pareegul dañ leen koo tere kon tere bi ci góor ñi la jëm damay wax ne maanaam ñoom li ñuy jàngay ni mu mel dafa mel ni yàlla wax ne góor ñi seeni soxna suñ tollee fii da ngeen leen sori ñoom it mu mel dañoo ñëw ne jigéen ñi waaye yéen it kon su ngeen fi tollee yéen it bu leen julli bu leen woor te alors que julli ak woor loolu domaine yàlla la yàllaa koo digle yàlla mooy wax ñi nga xam ne mën nañoo fay koor yàlla moo wax ñi nga xam ne maanaam ñoom ñoo warta jege julli léegi ay nit su ñëwee nañ wax yeneen i nit ne leen kon yéen it su ngeen tollee fii bu leen jege julli ñoom dañ leen a war a laaj loolu ngeen wax fan ngeen ko teg mais lu mën a xew duñ ko mës a wane parce que amul fenn fu yàlla wax ne maanaam jigéen su tollee ci lii bu mu jege julli góor ñi la wax bu leen jege jigéen ñi te yàlla pourtant wax na bu leen jege julli lim na ay wax ne lii su ngeen nekkee ci lii bu leen jege julli te loolu mbaax gi bokk ci. wax bi pour man. soo jàppeewul mbërëg ne sobe la. duñ mën a déggoo ñoom dañu jàpp ne mbërëg sobe la. waaw léegi nag affaire bi foofu la nekk xam nga léegi nit su ñëwee ne la mbërëg sobe la. te yàlla wax ci alxuraan ne mbërëg lor la xam nga man fi may waxee ak ñoom dafa yomb dama ne maanaam nit ci diine damay wax ne nit ci diine amul dara loo mën a jàppee dara lu dul ne yàlla da koo tuddee loolu maanaam ci diine nit amul dara loo mën a jàppee dara lu dul ne yàlla da koo tuddee loolu xam nga yàlla mi moom diineem ñu laaj ko loo xam ne moo ko bind ci nit ñi ñu ne ko loolu lan la mu ne loolu lor la baatu sobe wax naa leen ko ay yoon nee naan baatu sobe benn yoon la ñëw ci alquran mu ngi nekk suratu tawba aya 28 surat 9 aya 28 damay leen sobe nekkul luy génn ci doomu aadama yàlla bokkaalekat yi la wax ne ñoom sobe lañ mu wax ne yaa ayuha alladina amanu innamal mushrikuuna najasun baatu sobe foofu la ñëw ci alquran ñëwul feneen ci alquran léegi nag mbir mi foofu la nekk ñoom su fekkee dañ koo bëgg a jàppee sobe ñoom la war ñu wane fan la ko yàlla tuddee sobe foofu la mbir mi nekk. yow borom compte bi tuddee sa bopp Modou Mbacke soppey Bamba da ngay rus sant bi nga woote woo ci TikTok bi rus Sëriñ Bamba mi nga ne moom nga soppe woo ñëw nga nag def yi fu xamadi li nga commentaire gis nga ko dinaa bàyyi mu jàll waaye soo ko defatee dina la saaga boo xam ne ku bokk ak yow pas-pas dina ko métti ndax tooñ baaxul woowuma la forcé wuma la dugaluma la suma live yow mi woote woo Modou Bamba soppee Bamba soo rusut sëñ Bamba man rus naa la ngir sëñ Bamba waaye boo ko defatee rek dinaa la delloo lu métti ndax yow da ngay bind nit ñi duñ ko gis man damay wax te den koy dagg comme rus naa la nag ngir Serigne Touba rus la ngir Mbàkke joxal cër boobu Serigne Touba mi ngay woote woo soo mënee seetaan nga dëj sa gat gi seetaan boo mënul nga noq génn c'est simple c'est pas méchant ñëpp a ngi seetaan nag àdduna yëpp a ngi gis yow nag yaay choisir da ngay rus sëñ Bamba tëj sa gat gi wala da nga koy defaat ma tontu la li ma la bëgg a tontu. macha allah daanu te àndalaa buri war na daanu. macha allah kontaan nañ am na solo. donc loolu man dama gis ne. yow fi nga ko jàpp leer na. waaye ñoom it gars yi fi ñu jàpp leer na de. non gars yi fi ñu jàpp amul base. ok xam nga amul base mooy lan. maanaam nit ci diine. xam nga Cheikh Ahmed. gis nga affaire yi dafa jafewul. nit soo bëggee tuddee mbir sobe. yàlla moo bind nit.
am lum ko bindaale xam nga fi mu toll nii man yu rek ñoom dañ daan wax ne sobe la ñenn ñi te soo demee ci seeni téere dañuy wax ne du sobe wala ñii dañ naan sobe la ñii naan du sobe ñii ba ci pare di ci wax sax di ci tudd yonent bi ci yenn ci seen nettali ñoom mais ma ne leen su ngeen ñëwee ci alquran yàlla amul lenn luy génnee ci doomu aadama lu mu tuddee sobe sobe ci alquran pas-pas la nit ki mooy fas loo xam ne moo koy def moom sobe moom ca boppam te la muy fas mooy ak bokkaale yàlla na léegi bokkaalekat yooyu nag ñoom ñooy